alaaji suluxu li may dégg mbaa yaa ngi koy dégg non xaali lu xew mbaa jàmm la ouais Sénégal dégg naa leen yéex waxul légalisation yamba de astaghfirullah marijuana fii sunu réew xaali looy muqi di tàggali ko sa saga moom yàlla nañ ci yàlla musal lu yàggul rek Malick fii la ko benn xaritam tuxloo yamba mu mandi rek jaawale maag Nicki Minaj yenn ma ba ci kaw xaw na maa ray moo fils Malick yaa ngi toog ana sa yaay kii kan la Nicki Minaj mais Nicki Minaj lu muy def suñu kër soo ma nee Nicki Minaj ma toj sa lu bon de man la sa baay suluxu waa Malick mi lu ko dal suluxu dara daluma nag doxal foy mais kii yamba la yore yow kii chanvre indien lay tux yow marijuana da ngay jël coup de dama lay yandu de kii lu muy def nii mais Malick da nga Malick di yandu sa baay Malick fais-moi descendre waaye président na fëgg table bi waaye lijjanti loolu xaali yamba moom du fi mësa légal jaajëf waay père naka mu yéen a ngi ceene hey boy rastaman duñu sa morom de lu tax nga naan ñu ay ceene xanaa gisoon nu ñu ràggee boy rastaman ñun sa moromu bàyyi lañ respecté ñu ok baal leen ma garaawul mais kon yéen a ngi képp seen cinkoom dox na mooy nice waa boy lan mooy cinkoom ba ñu koy képp alaaji suluxu boy bi yabaate na de cinkoom hey noppi leen dégg naa yéenay wër ci Sénégal naan kenn du fi légaliser yamba mais père yéen lu seen yoon ci bon bu leen xajamal suñu cere bàyyi leen ñu dund Jamaïque laa leen wax waa kii lu muy ñamax ni booy doo taxaw benn place wala ay yamb ñoo nekk sa tubéy bi waaye alaaji suluxu kii daa mandi waaye kii dafa tux ba réer boy xool ma fii ñun ñoo la gën a doon wëyu ñoo la gën a doon wagade ñun bi ñuy toll yow am na ay xarit yoo xam ne ñoo la dàkkoon tux fukki junni yoon temps boobu la affaire bi gënoon dëgër te tuddul woon yamba kati janta la tuddoon kati janta mu ni suluxu nga ni lan kati janta wax nga dëgg suluxu kati janta père doy na ku ma si déggati muy wër Sénégal naan duñu légaliser yamba dama koy rey rendi laa koy def dama koy suuj suuj alaaji suluxu jaar naa gauche ok xaali maa nga droite ne t'arrête surtout pas dafa mandi de bu la jàppee dina la coup de couteau ba nga cadavre rastaman bi waga international la